vidéo yi tey bés kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimer ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimer tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. di sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu digal ñu maandu moo ñu ko digal ci téereem bi muy alquranul karim yàlla mi nga xam ne moo ñu tere ñu jëng moo ñu tere tooñ moo ñu tere nooneel ba ñi nga xam ne sax bokkuñu ak ñoom diine yàlla dafa tere nga tooñ leen ci ay wax walla nga tooñ leen ci ay jëf di seede ne yàlla suñu boroom kenn la di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni mu yërmande ñeel mbindeef yi bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom nañu maandu ci suñuy wax ak ci suñuy jëf ndax yàlla suñu boroom bëgg na lool sopp na lool ñi nga xam ne dañoo maandu mooy mbir mu ne nga seet na mu gën a jube buy ay wax nga waxe ko noone na mu gën a jube bu fekkee ne ay jëf la it nga jëfe ko noone moo tax maandute melokaan la woo xam ne bu nekkee ci doomu aadama du tooñ boppam du tooñ moroomam du tooñ boroomam doomu aadama su maandoo du tooñ boppam du tooñ boroomam du tooñ moroomam ci ay wax walla ci ay jëf ba ci yéene sax doo ko ci tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi nga xam ne dañoo maandu fa yàlla bu ëllëgee dañuy taxaw ci kaw ay sooroori leer mel nañu ne koy ñooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne dañooy maandu ci seeni àtte di maandu ci seenu njaboot lépp loo xam ne ni yilif nañ ko it dañ cay maandu bokk yi maandu ci lislaam lu rëy la tuyaabaam it rëy na bari na maandu nag ay xeet la kenn ku nekk kemtalaayal ne sa kilifteef toll noonu la sag maandu di toll ki nga xam ne dafa jiite am réew walla mu nekk kilifa ak diine walla mu nekk njiitu famille walla mu nekk njiitu quartier walla ab dëkk kenn ku nekk war naa maandu ci la nga xam ne moom la yilif bu mu ca wax lu yàlla tere bu mu ca jëfit lu yàlla tere waaye la ko yàlla digal ci jiite ga mu jiite na ko def buy ay wax na ko jëfit bu fekkee ne ay jëf la dana waral ñàkk a maandu ci ñi nga jiite yab la boo jiitee ay nit boo maanduwul seen diggante boo maanduwul ci ñoom dañ lay yeb dañ lay xeeb yàlla suñu borom lim ñu digal mooy nañu maandu ci suñuy wax maandu ci suñuy jëf maandu ci suñuy jëflante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na juróom-ñaar ñu mu lim ne bu ëllëgee bu tàngoor wi dikkee yàlla wàccee ab jantam ba yuur yépp di bax am na juróom-ñaar ñoo xam ne suñu borom daf leen di keral ci ay keram mu boole ci njiit loo xam ne dafa maandu kon war nañoo maandu ci suñuy àtte war nañoo maandu ci suñuy wax war nañoo maandu ci suñuy jëf ak suñuy jëflante waaye war nañoo maandu it ci suñu yéene ak ci suñuy pas-pas way jur war naa maandu ci diggante ay doomam doom yi nga xam ne yaa leen jur waruloo jeng am koo féetal ak ñoo féeteelul ak ñooy defal ak ñooy bàyyi way jur dafa war a maandu ci diggante ay doomam
borom kër dafa war a maandu ci diggante ay soxnaam comme soxna yi itam dañoo war a maandu ci seen diggante seen borom kër. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko solo mu ne yonent bi nee na képp koo xam ne nga am ñaari soxna wala nga am lu ko ëpp waaye nga jéng jëm ci kenn ci ñoom bu ëllëgee da ngay dekki waaye ku la xool day xam ne yow mii sag wet daa jéng daa dëng ku la gis xam ne yow mii da ngaa dëngoon da ngaa jubadi woon sa diggante say soxna. kon mbokk yi maandu ci wax lu war la donte wax ja neexut maandu ci jëfit lu war la maandu googee donte yow la ci sa jëmmi bopp la wala ci say wayjur wala say bokki jegeñaale wala ñuy say xarit donte nga xam ne ab jaambur la danga war a maandu ci ñoom. kon mbokk yi asamaan ak suuf asamaan nekk gëm nekk di asamaan nekk fi mu nekk taxaw yëngatu defu dara maandu moo ko fa téye suuf si nga xam ne ci la ñuy dox di dund ci kawam maandu moo tax yëngatuwut deful benn rëngi-rëngi dal goo xam ne ni suñu borom moo ko dalloo. kon asamaan bu nekkee fi mu nekk di asamaan maandoo tax suuf bu fekkee dafa nekk fi mu nekk di suuf it maandu moo ko fa téye. kon mbokk yi dëgg maandu rek moo koy saxal maandu moo koy yàggal maandu it moo koy dëgëral. maandu mooy tax kenn ku nekk sa alal ñoŋ sa deret ñoŋ sa der itam nag ñoŋ bu maandu amoon kenn du yàqu deru kenn du jël alalu kenn waaye su maandu amoon it kenn du tuur dereti kenn. kon maandu bu amee dana tax nit ñi am jàmm dana tax itam société bi jàmm nekk ci dal am ci naataange am ci. mbokk yi lii mooy diine lislaam diine la joo xam ne ni ci maandute rek lay taxaw ci mbooleem ay ateem ci mbooleem ay yoonalam. kon loo xam ne nii jubul du diine lépp loo xam ne nii maanduwul du diine ak luñ ko rafetal ak lu mu bari bu fekkee ne jubul xam ngeen ne du diine bu fekkee ne maandute nekku ca xam leen ne du diine. kon dëgg la moos kàddug sa borom muy dëgg waaye itam nag maanaam muy maandu. allahuma aslih shu'unana kullaha wala takilna ila anfusina tarfata ayn. allahuma saxir dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna limardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.